ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di amaat mbégte contentement saa su nekk comme ni ñu koy waxee di fas yéene seq ak ki nga xam ne mooy Serigne Babacar ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne toujours mi ngi koy def ak ñun comme ni nga xam rek noonu la koy defee saa su nekk bu dee yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy toppandi tey vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def toujours. day nekk loo xam ne day am njëriñ sëñ Babacar di ñëw ci wàllu wér-gi-yaram di ñëw ci li nga xam ne mooy ay ñaan naka noonu ci lépp loo xam ne day mën a dimbale doomu aadama bi ba mu mën a dem fu sori loolu lépp ay waxtaan la yoo xam sëñ Babacar da koy def ak ñun sëñ Babacar ñi ngi amaat mbégte contentement bu baax a baax fas yéene seqaat ak yow waxtaan di lay nuyu di lay bàyyi nga nuyoo ko bokk yu ñu seetaan. aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa muheen wabika nastain di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan yëpp ñi nga xam ne ñoo ngi abonné chaîne bi di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar ku ne xam na nag tey di suñu juróom-benneelu waxtaan boo xam ne dañ koy def ci rawxaan comme ni ma ko waxee saa su nekk rek yow mi nga xam ne yaa ngi ñu doog a toppandi tey bu dee am na waxtaan yoo xam ne yaa ngi ko soxla ci rawxaan wala yaa ngi ko bëgg a dablu boo delloo ci chaîne bi da nga fekk suñu vidéo yi nga xam ne defoon nañ ko ci rawxaan sëñ Babacar toujours muy waxtaan ci rawxaan nees koy mën a def ba mën ko yëkkati nga xam ne dina mën a dimbale nit ki ci côté yu bari loolu rek nga xam ne dañ koy def saa su nekk tey ñu fas yéene waxtaan ci rawxaan ak li nga xam ne mooy istighfar nag bu ñu ko waxee yaakaar naa mooy jéggulu yàlla yooyu yëpp di mbir yoo xam ne nees koy mën a jëflante ak li nga xamante ni moom mooy rawxaan ba rawxaan bi mën a yëkkatiku sëñ Babacar ñu bàyyile kàddu gi rek nga waxtaanal ci li nga xamante ni moom mooy istighfar tey bu ñu doon wax istighfar ak rawxaan lan la mën a yokku li nga xamante ni moom mooy rawxaan. waaw rawxaan moom mbindeefu suñu borom la boo xam ne ni yàlla bindee nit bindee ko jinne bindee ko malaayika noonu la bindee itam rawxaan mu nekk am mbindeefam waaye du doomu aadama yëpp la seen rawxaan maanaam dund ndax yàlla dafa am ay mbindeefam yoo xam ne dañoo nëbbu mennam doomu aadama ci mbindeef yi nga xamante ne dafa leen togg jëf mennam doomu aadama moo ci feeñ nii nit di ko gis ak xanaa bàyyi may muy daaba yi daal ak njanaaw yeeg njaa àll mboolem lépp loo xam ne am na ñeenti tànk wala am ay laaf di naaw wala mu nekk garab wala doj wala montagne wala ndox wala suuf bi mu bindee maanaam rawxaan lii tax maanaam mu dund dafa nekk xeetu malaayka waaye ba tey du malaayka ndax malaayka moom xeetu nu ñu bindee ruux lañ ko bindee waaye bu dee rawxaani ya moom fi diggante xel ak xol foofu la nekk maanaam moom dina juddoo ci tuyaaba yoo xam ne nit ki nga koy def yàlla digal ko ndax fi ne li may tuyaaba yépp yàlla moo koy digal nit ki mu def ko waaye bu fekkee nit ki def na loo xam ne du lu yàlla digle mun ci amee tuyaaba ndax fi ne bu ne tur yàlla dafay may rawxaaniya barke li muy def mooy waral loolu yàlla nangu gi mu koy nangul su ne istighfar dafay may rawxaaniya maanaam nangu gi ko yàlla di nangul ak tuyaab bi ci nekk mooy tax rawxaan di ci dund rawxaan li muy dundee mooy góorgóorlu tuyaaba yi nit ki di am ci li muy def bu ko defee loolu suñu borom daf koy soppil barke soppil ko jéggal soppil ko xéewal ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa aleykum midaaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara bu ko waxee mbooleem lu muy xéewale ni istighfaar dugg na ci ndax istighfaar annahu yujibu rizq dafay ñoddi wërsëg ci doomu aadama bi kon
gis nga lépp loo xam ne nii ndax nit wërsëg ak am bokkul. wërsëg mooy li nit ki jariñoo am nag yéefar dina ko am ku nekk mën naa am ku weddi yàlla ku mu mën doon waaye wërsëg mooy li nit ki xewloo. ok wërsëg yëmul rek ci xaalis boo xam ne nit ko da ngay def ci poosam. wërsëg doom wërsëg la. soxna yu la amal solo wërsëg la. dëkkuwaay bu baax wërsëg la. xam-xam wërsëg la. wér wërsëg la te boo xoolee istifaar mboolem yooyu yëpp muy wér muy xam-xam muy njaboot muy soxna yu baax yooyu yëpp dafa la koy may. wayu yasirul wusul ilayhi bil istifaar dana itam may ak àgg ci suñu borom nga xam ne nit ki buy def istifaar ndax àgg ci yàlla dafa mel ni xam nga tey dëkkuwaay boo xamante ne dafa taq tilim setul mooy dëkkuwaay boo xam ne kenn dëkku fa maanaam kër goo xam ne dafa ante kër goo xam ne nii maanaam kenn dëkku fa lu koy waral maanaam li waral mu tilim taq lëndëm parce que kenn dafaa dëkkul ku koy defar fi ne nii itam nit ki maanaam place am wàccuwaay bi mu war a am ci jege suñu borom suy tuub di wax astafurlaa lu bari maanaam dëkkuwaayam boobu muy wusul day am wusul day am wàccuwaay itam wu rëy rëy fa suñu borom ndax am na ay aalam yoo xam ne bokkul ak aalam bii nga xam ne mooy aalamul mulki am na aalam yoo xam ne aalamul jabaruti la ñoo xam ne seen ruux dafa jubóog seen rawxaaniya seen xol itam dafa leer seen xol itam dafa fees dell ak mahabba te istifaar day maye mahabbatullah day tax nga bëgg yàlla day tax tam yàlla bëgg la wa tunfi zunub dana itam raxasee bàkkaar dana raxasee bàkkaar ba mu set ba nga xam ne ci ngay amee mahabbatullah istifaar dana maye alxurbu min allah wal imaanu billah dana maye nga jege sa boroom dana maye itam sa ngëm di gën a dolli ko bu baax a baax a baax moo tax yooyu loolu ñuy wax istifaar ñu koy wax astafurlah wala astafurlah alazi laa ilaaha illaa huwa rahim wa atuubu ilayhi wala astafurlah azim alazi laa ilaaha illaa huwa wa atuubu ilayhi wala rabbi firli bëri na ay siixa yoo xam ne nit ki mën na ko tuubalee boroomam ba ci allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtanii wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wahdika mastata'tu a'uuzu bika min sharri maa sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika ilayya wa abu'u bi zanbi faghfir li innahu laa yaghfiru zunuuba illaa anta nga xam ne moo la seydul istifaar moom itam ci xeetu tuub bi la bokk kon yooyu yëpp boo xam ne nit ki def na ko rek ci xeetu tuub bi na xam ne mu ngi dundal rawxaaniyaam mu ngi feesal dell ndabu tuyaabaam mu ngi dolli ko ci moom ak tëbb goo xam ne tëbb gu leer la tëbb barke tëbb gu wërsëg tëbb gu xam-xam ndax fa taxulaa wa yu'allimukumullah ki nga xam ne dafa ragal boroomam suñu boroom dina ko may xam-xamu maarifa xam-xam yoo xam ne ilmu laduniya lay doon xam-xam yoo xam ne da ciy xamee boroomam xamee sañ-sañ bi mu sañ xam ci dëgg-dëggi maanaam axaay yi nga xamante ne suñu boroom nëbb na ko ñi nga xam ne duñu tuub
yooyu yëpp tuub dina koy maye. d'accord bu ma lay dégg tey comme si tënkal nga ñu loo xam ne mën nga ñuy wax ne istighfar moom daanaka mooy saada en fait parce que yi nga tudd yëpp yaakaar naa buñ ko kiyee ba pare maanaam bu ñu wax dëgg-dëgg texe kon mu ngi tënku ci istighfar. waaw dëgg-dëgg texe mu ngi tënku istighfar ndax loo xam ne day tax nit ki ëllëg si biir ñu keralee ko àjjana. day tax nit ki ay bàkkaaram set. day tax nit ki fii ci àdduna maanaam mu am wërsëg am wér day tax yàlla bëgg ko day tax malaayka yi bëgg ko day tax doomu aadama itam bëgg ko fi ne lu set ñëpp ko bëgg maanaam lépp lu set rek nit dañ koy bëgg fi ne maanaam tey doomu aadama xolam bu setee wecc ruuxam set wecc day nekk barabu leer maanaam nga xam ne malaayka yi ci boppam malaayka yi nga xamante ne ñooy bind tuyaaba yi ak yiw yi dañu ñëw dëkk fa ndax heure fu mu toll rek moo ngi am ay xasanaat day tax maanaam istighfar nit ki di gën a gëm boroomam di gën a gindiku ci xam bi mu xam boroomam ndax dañ naan xasanatul abra si atul muharrabin nit dana jàppee dara lu baax waaye lu mu bu demee ba gën a jege ba gën a xam la mu jàppee woon lu baax sax mën naa mujj nekk bàkkaar ci moom ndax xam gi muy xam ak teg bi muy teg suñu borom fa gën a kawe gën a yëkkatiku nga xam ne du yemale wala dendale wala yaakaar dara ci keneen ku dul yàlla yooyu yëpp istighfar dafa gaaw ci may ko jaamu yàlla bi nga xam ne moo ngi bëgg am ngërëmal boroomam. d'accord xanaa ñu jeexalee ko rek ci ki nga xam ne bëgg na di jëfandikoo li nga xamante mooy istighfar naam sax yow da nga defal nit ñi itlaax maanaam doo leen di tënk des fois yu bari mais tey bu ñu doon wax istighfar xaj na am na moment yoo xam ne moo gën wala xaj na am na lim yoo xam ne moo gën wala dañ koy tudd lu bari rek façon bi nga xamante ni bi moom lañ koy defee en fait ban moo ci gën exactement. wa bil asxaari hum yastaxfiruun alxuraan la nee na njël dee leen ci jéggul seen boroom kon waxtu woowu la yàlla incité ci moo gën ci nit ki buy tuub lim bi itam yonent bi nee na danay tuub téeméer bés bu nekk kon di def ay téeméer lu am solo la nga xam ne foo amee téeméer rek nga dugal tuub dugal ñaan maanaam foo waxee astafurlah ba am téeméer nga dugal tuubal sa borom dugal ñaan ndax comme def ne dee leen tuubal seen borom téeméer lu mu gën a bëri baax na waaye dee di ko def ay téeméer dana tax nga joxe nga naan def ndigal suñu borom. d'accord dana tax loolu nekk ndigal suñu borom. d'accord mu nekk loo xam ne da ngay roy ci sunu yonent bi sax comme ni nga ko waxee woon rek ne moom moo waxoon ne na ngeen roy ci sama sunna na ngeen ko jàpp bu dëgër yaakaar naa li nga wax noonu day dëppoog wax yonent boobu sallallahu alayhi wasallam bu baax a baax sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax am nañ mbégte contentement li ma ko waxee saa su nekk rek ñi nga xam ne ñoom ñooy topp vidéo yi di am mbégte ci xamale bi nga xamante bi yaa ngi leen koy dolli di leen koy gën a xiir ci li nga xam ne moom mooy yëkkati seen rawxaan ak di leen gën a jegele li nga xamante mooy seen borom te loolu lépp di andi naataange goo xam ne yaakaar naa ni nga ko waxee istighfar tey rek yaatu na yaatuwaay boo xam ne nit ku ko déglu di nga mën a am fi mu ne jot bu baax a baax di koy consacré ci li nga xam ne moom mooy istighfar ñu ngi lay jaajëfal bu baax noonu la ñuy jaajëfalee ñi nga xam ne ñoo ngi ñu doon topp di leen dig dajee suñu yeneen vidéo incha allah merci beaucoup.